bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm sew ñu ngi nuyu El Hadj Bougane ko ñaan njabootam di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Mbacké Ndiaye sa Pikine ak soxna Ramasilla di nuyu soxna Gagne Gueye maa ngi nuyu le commissaire Dambassa ak le commandant Nia ak commissaire u Guédiawaye bi maa ngi nuyu nag ñuy bëggee émission Sen Wérgu Yaram di leen wax ne ñu ngi si congé bi ñu ngi noppalu bu baax a baax mais émission moom mi ngi continuer yoonam tey dañu ñëw si émission bu am solo ñu ne si nawet mu ñu see bañ a wax muy sibbiru le paludisme am ñu koy wax malaria aussi mu nekk nag tawat bu doy waar bu metti nag bien que nag reculé na Sénégal am nay cas ay benn cas yu des kon ñu ngi rafetlu vraiment liggéey bi si nguur gi def ak moustiquaires imprégnés yi nga xam ne vraiment séddal nañ ko man mi am naa si ñeent kër yëpp daanaka jot nañ si muy lu am solo poste de santé bi bu amoo 5 bi def si liggéey bu rafet àndoog jàkka ji vraiment ñu jox famille yëpp ay moustiquaires te it si àll bi noonu la demee kon ñu ngi koy rafetlu ndax moustiquaire boobu lu am solo la ndax yoo bi li si ëpp guddi lay mat baax na aussi nga protéger wu contre matt boobu ndax matt bi si la feebar bi jógee ndax moom saa yu manqué sa deret jaarale ko si ay yaramam moom si boppam mu jaar si ay glandes salivaires am doomu jàngoro boobu mataate kenn daf ko koy daal di jox mu jural la li ñuy wax sibbiru kon prévention bi lu am solo la le 6 novembre 1880 lañ ko découvrir ki ko découvrir nekkoon Labanin mu waxoon ni microbe bi mi ngi tudd le Plasmodium falciparum yoo bu jigéen bi koy transmettre ñu koy wax anophèle ndax moom yoo bu góor bi du ko joxe mais bu jigéen bi moo koy transmettre loolu jar na xam mu ne nag tawat boo xam ne dafa am presque ñetti étape bu njëkk bi mooy la primo-invasion nga xam ni foofu ngay commencé di am fièvre bopp bi metti yaram bi tàng ngay wàcc sa biir di daw mooy phase bu njëkk bi su dee tollee phase boobu nag si nga war a teel a jóg faj ko ndax boo ko dépassé di nga dem si accès rythme yi foofu fièvre dina dem ba 40 degré ngay ñaq bu tar waaw soo fajuwul aussi ba étape boobu da nga dem si neuropathie kenn ñaanu ko yàlla mu nekk loo xamante ni dafay doy waar ànd ak accès pernicieux dinay dem ba nit ki di am ay trouble di def ay crise kon ñu bay ñaan yàlla tawat bi àgg foofu mën na ba indi coma mën na attaquer sa foie bu àggee foofu mën na attaquer sa rein kon nit na am jafe-jafe res wala jafe-jafe roño fekk si sibbiru bu mu amoon te fajuñu ko moo ko sabab moo ko jóg kon lu ba ñu bàyyi xel prévention bi nag mooy fexe aussi taataa ndox yi propreté éviter saleté yi taataa ndox yi ñu koy vraiment éviter aussi service d'hygiène aussi en ñaan lañ si def liggéey bu am solo dinañ ñëw di rey larve yi nga xam ne ñu ngi si ndox yooyu muy yooyu ndaw yi ba du ñu mën a màgg ba indi jafe-jafe kon nañu fexe di set surtout si nawet bi mooy tu poto yi lu am solo di utiliser moustiquaires imprégnés yi aussi lu am solo la lu am solo ndax moom na la dimbali ba yoo bi du la mat prévention bi ñuy joxe nag si wàllu fajum cosaan mi mooy xeenu mbante maare mbante moom man de gisuma koo xam ne tegtal nañ la ko nga koy jël te sibbiru yeboon la nga sibbiru bariwul moom saa yoo ko dee baxal di naan avant nawet bi bu amee reen bi baax na bu amee xob bi baax na tibbal sa loxo ba mu fees soo dee nga baxal ko mu nekk prévention di ko naan bu dee xale la kaas ataaya bu dee ma genn wàll kaas jigéen bu ëmb daal moo ko dul naan si kàttanu yàlla boo ko di jël daf lay dimbali ba doo sibbiru waaw bu sibbiru bi déclaré woon nag dafa am ay garab yu ñuy tegtale souvent muy xeenu bakis muy le Tinospora bakis xeenu dox yi muy le Maitrinus senegalensis ak reenu nandog muy le Nuclia latifolia kon ñetti reen yooyu la ñu faral di digle nandog bi mooy dindi fièvre bi mooy wàññi fièvre boobu nga am ak méthode biir yi ngay am daf koy soigné boo amee palu ñaareel bi
dori bi muy la maytu Sénégal 6 dafay lay dimbali ba defaraat deret ji ndax xam nga ni boo amee palu bu doomu jàngoro bi dafay éclaté wala li ñuy wax les globules rouges deret ji ngay perte sang kon soo dee jël doro boobu da la dimbali. bakis bi dafa am ñaari élément yu ne si biir ay ferñeent benn ñu koy wax palmatine benn ñu koy wax colombine. Bon palmatine bi moom hépatoprotecteur la xam nga sibbiru dafa gaaw si lu muy attaqué foie kon moom dafa lay dimbali aar sa foie ba cellule yu foie yoo doon yàqu doomu jàngoro bi leen mën a yàq. beneen mooy colombine bi donc colombine bi mooy joué rôle boobu mooy aar foie bi palmatine bi nag moom looy dimbali ba bon déshydratation doo ko am fièvre bi wàññiku mu xeex en même temps ak doomu jàngoro bi. kon ñaar yooyu muy colombine ak palmatine ñoom looy dimbali te nekk si garab yi ñuy wax bakis sereenu bakis bi loolu mooy li nga xam ne dañ koy digal si sibiru bi ñëw si question yi nit ñi tey ku njëkki def ni moom daal dafa am jafe-jafe pour wann buy wann day métti dafa commencé am problème put daañu la digal ñetti garab benn bi mooy reenu fuuf benn mooy dibutoon benn bi mooy rëb-rëb dibutoon fuuf bu ne ñaari reen nga si wut nga baxal ko si ñaari litre ndox fukki minute di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añu yàlla na dimbali si loolu. ñaareel question kii ne daal ay teeñ doom ji dafa teeñ muy laaj lu si solution wutal jaune d'œuf boo tojee nen bi lu mboq leen si biir moom ngay bomb si bopp xale ba mu daj nga bàyyi ko fukki minute ak juróom nga raxas ko ak shampoing boo ko def si kattanu yàlla léegi mu tàggoog teeñ yooyu. ñetteelu question kii daal nee na moom buy sëy du yëg bànneex jigéen la muy wax frigidité wala inappétence sexuelle wutal persil di ko def infusion di ko naan persil boo tibbee sa loxo ba mu fees nga haché ko def si litre ndox bu tàng di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kattanu yàlla na dimbali ba nga tàggoog loolu bi ñàkk yi bànneex boobu ñeen tàggoo fii leen jox naa du seen émission yoo gërëm jërëjëf